jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. gaay tas leen ko tey dañuy wax ci Baye Fall yi nga xam ne dañuy julli duñu woor ba pare di torturer sénégalais yi di jàpp sénégalais yi di leen watak di leen lelli te ñoom lu ñu dafa gën a garaaw ñoom bàyyi julli bàyyi woor lañ def. ok Baye Fall léegi mu ñëw foofu noonu fi ñu waxee. daf leen a joxu jagle. am naa daf leen a joxu jagle. bàyyi leen ak seenu jagle. loolu nag. mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek. buñ nee sariya rek. xel dem ci Baye Fall. suñu yoon nekkul ci ñoom. waaye ñoom suñu yoon nekkul ci ñoom. sëriñ bi nee na ñi amul jagle. sëriñ bi nee na ñi amul jagle. nañ leen bàyyee ak seenu jagle. loola ma nga ca jawaab ja. damaa bëgg sëñ bi. mooy yàlla. sëriñ bi nee na ñu amul jagle. sëriñ bi nee na ñu amul jagle. nañ leen bàyyi ak seen jagle loolu bu ñu ko waxee xel dem ci Baye Fall maanaam jagle yi ñàkk julli ak ñàkk woor nee na ñu amul jagle sëriñ bi nee na nañ leen bàyyi ak seen jagle waaw mu ne loolu bu ñu ko waxee nag xel dem ci Baye Fall ça veut dire comme Baye Fall daa mu ne waaye suñu yoon newul ci ñoom ni maanaam seen ñàkk julli suñu yoon newu ci parce que sëriñ bi moo ne ñu amul jagle nañ leen bàyyi ak seen jagle comme dégg ngeen que jiite yoon ba moom ci boppam dafa jàpp ni Baye Fall yi ñoom julle koor teggeeku na leen fan la ko teg mu indi théorie xaqiqa ak sharia nee na sharia mooy lu yàlla digle ci alxuraan xaqiqa nag mooy loo xam ne lawxul mahfuz mooy yàlla fu mu denc kumpaam foofu lay nekk comme dafa bokk ci comme Baye Fall ñàkk julli bi nee na yàlla moom moo ko décrété waaye nekkul ci alxuraan loo xam ne xaqiqa la lawxul mahfuz maanaam yàlla daal moo ñëw wax yu ko exemple Ibra Fall rek na ko yow julli ak koor wàcc na la yàgg ñu la topp loolu la ñu tuddee xaqiqa loolu de ay caaxaanu tasawuf. naam macha allah Cheikh Baylo kàddu yi am na solo yàlla sàmm leen yàlla barkeel xam-xam bi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapote ko ñu leeral dëggu yàlla bi ndax xam nga diine l'islam dafa am ay ponk diine l'islam ñun moomuñu ko. diine lislaam yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko moom mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënale ko si mbindeef yëpp daal di koy yónni ci ñun ngir lan ngir mu indil ñu diine lislaam islam bi nag nekk loo xamante ne ay fondement la nekk ay fondement yu leer nañ yoo xamante ne ci la islam di tabaxu léegi nag bu ñu toogee ba suñu réew ab jamono koo xam ne dañ koy woowee njiit ci kilifa diine dañ koy woowee kilifa ku ñuy woowee njiit ci diine mu mën a toog teggil benn ponk islam ab mbooloo mbokk yi kon loolu lu doyo waar la ndaxte julli mooy deuxième ponk bi gën a mag ci diine l'islam ginnaaw baatu seede yi julli mooy deuxième ponk bi gën a mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónniwee Muaz Yemen lu mu ko njëkk a wax mooy na leen leeralal tawxid bu ñooñu accepté tawxid ba pare mu door leen jàngal julli pour lan parce que yonent bi xam na ni bu fekkente ne ñooñu nanguwuñu tawxiid seen julli du am njëriñ bu fekkente ne ñooñu amuñu tawxiid seen julli du am njëriñ donc ñun Sénégal xalif bu toogee ne yéen mbooloo bi kat da ngeen am jagle maanaam da ngeen am loo xamante ne c'est spécialement pour yéen loo xam ne yàlla moo ko jël teggil leen ko yéen uniquement donc moom mi ngi appuyer ñooñu ci seen réer mi ngi leen di appuyer ci seen ñàkk julli mi ngi leen di dooleel di leen ne kat yéen a nekk ci dëgg seen ñàkk julli bii yàlla moo leen ko jagleel. mbokki loolu tooñ la ndax ñun ay jullit lañ ku sañ a taxaw ci diine di ci waxal yàlla wax boo xamante ne doo ko indil benn cëslaay doo ko indil benn lay loolu musiba gën koo rëy ndax buñ nee yow kilifa diine nga bëggal taalibay njub nga bëggal leen texe àdduna ak alaaxira naka nga mënee jël ay ponk l'islam di leen ko teggil nañu waxante dëgg julli bu doon wàcc nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gënoon jekk bu julli doon wàcc doomu aadama saxaaba yi la gënoon jekk mais amul kenn ci ñoom ku yàlla musa wàcceel julli pourtant ñoo ko gën a mérito
léegi comment se fait-il que tey jii nii rek benn Serigne Mountakha toog ne carrément Baye Fall yi dañoo am jagle mi ngi leen di sànq mi ngi leen di réeral ndax jagle boobu noonu mu ne leen ñoom dañoo am jagle moom mënu ko indil benn cëslaay ci diine mënul indi benn aaya wala benn xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ñu prévenir nañu kat dina dem ci ay jamono am na benn mbooloo bu nar a feeñ Sénégal ñu leen di woowee Baye Fall mbooloo moomu julleeg woor wàcc na leen loolu yàlla mosuñu koo wax yonent bi mosuñu koo wax bal sax yàlla daf ñoo mettre en garde ci koo xam ne dafay tàdd julli yàlla lu mu wax fa waylun lil musallin mbugal ñeel na ñii di julli allazina hum an salatihim saahun ki nga xam ne dafay sàgganee waxtu julli yow mi nga xam ne dangay sàgganee waxtu julli sax yow mbugal ñeel na la asama ki nga xamante ne moom dafa jël julli tegee ko na le boole ko ci viwam loolu musiba la donc mbokk yi partagé leen ngeen tapoté bu baax yal na yàlla sàmm leen cheikh bi ma bàyyi la nga continuer bismillah modérateur yi xaw ma ba xam ñoom seen TikTok moo doxul Sénégal lañ nekk xaw ma boo ñan la war a def modérateur foo ma xool bu baax ñu war a def modérateur foo ma xool ñu ma xàmmee. jazakallah xayran. bon man Modou laa dépense. yow modérateur ah. mën naa kii de waaw naam waa Sénégal yéen ban VPN ngeen utiliser pour TikTok daa mel ni am na yoo xam ne mënuñoo kii de. Allahu waahidun bi daa mel ni xàmmee naa ko ci darsi yi. kan xamatuma gars yi jël laa fi xàmmee ma leen def modérateur voilà Fatima mi xàmmee naa ko Fatima xàmmee naa ko gars yi ban VPN ngeen di utiliser Sénégal VPN Orbot ok d'accord VPN Orbot jazakallah xayran Mohamed Ba defal Sunna for Life mën nga ko def ma doon Sunna for Life anamu na bind Sunna for Life bind na Sunna for Life Sunna for Life bindal ma gis la waaw day wàññi sévérité bi un peu nag waaw gis naa ko voilà ok yéen raxas leen rek kañ bu fi taxawaalu rek ngeen suy bale ko ndax soppe Baye bismillah mun ubbi sa micro soppe Baye ndaw yaa ngi ci biir de allo yaa ngi dégg soppe Baye voilà bismillah salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu ñoo ngi leen di ziar ñu delloo ziar naka coono yi waaw léegi lu nekkoon thème bi ngeen fàttali ñu ko ñu mën see dugg. Serigne Mountakha Mbacké moo yebal Baye Fall yi pour ñuy lelli bopp ñu dégradé ak kay politique ak te Baye Fall yooyu duñu julli duñu woor loolu naka la ko charia mën a accepter. waaw man moom dama bëggoon a wax ci cadre Baye Fall yi dul julli ak du woor ak jagle bi mu wax mais ateo bi ne ateo comme di leen leeli moom parce que loolu moom du ma ci wax parce que man topp ma sëñ Mountakha sëñ Tuubaa laa topp kon li ma layal daal foofu lay jëm mais du jëm si moom li muy digle ak li muy tere daal mais sëñ Tuubaa fekk Serafal dund ko Baye Fall yi am seen ak jagle comme loolu moo xam te ne wax na ko ci loolu moom mën naa cee am lu ma ci wax bismillah waaw li leen jaaxal daal mooy jagle gi nga xam te ni Serafal Baye Fall dañoo am ak jagle mooy nan leen bàyyi ak seen ak jagle loolu daal moom ngeen daal bëgg ñu wutal leen ci ay dalil. waaw ana dalil bi loolu. waaw xam nga soxna si sànq am na lu mu ci laal tuuti parce que nee na mbugal ñeel la ñuy julli maam ñi nga xam dañ koy sàggane xam nga foofu laal na ko tuuti. waaw. waaye dafa waroon tàmbali aaya bi rek bu defee mbir mi leer fi saar yu tàmbalee. waxal yow expliquer. parce que boo nee bismillahi rahmaani rahim ne araayta allazi yukazzibu bi diin. fa zalika alladi yad'u al yatim. wala yahuuddu ala ta'amil miskin fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahun. ok firi ko. wallazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun xam nga. foofu rek li sunu borom di wax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dane ko
ndax gisoo ñuy weddi diine xam nga weddi diine foofu digluwu fa julli ndax gisoo ki weddi diine ki weddi diine mooy ki nga xamante ni maam bu gisee nit ku néew doole miskin ko xam amul du ko dimbali maam lépp lu mu am rek da koo yemal ci boppam mais du dimbali kenn yéen a ngi may dégg dégg nga léegi nag mu nekk nag mbugal ñeel ni julli lazina hum an salaatihim saahun wala lazina hum yuraahuun wa yamna'uuna al-maa'uun xam nga saaroo ba ni muy jeexee rek doo ci dégg mu digle julli foofu noonu kon la nga ciy déggee mooy maam nit ki mën ngaa jëf dimbali nit wala zina amul si suura bi yaa ngi yàq aaye rek non garaaw bàyyi ko non bàyyi loolu mu jàll bàyyi loolu mu jàll non du cadre yàq aaye parce que damaa liggéey wàcc nda ci yoon nii ak ay perri ba moo tax mu abateel bi damaa mujj sax am fu ma toog ci benn kii nii waaw damaa mujj toog nii sax ndax parce que bi may wax aaye bi sax am na ñu ma doon romb di ma nuyu waaw mais nag damaa bëgg mbir mi am ak teelul tuuti ndax ñu mën see waxtaan ndax yéen da ngeen a bëgg ay dalil ci alxuraan ak xadis yéen a ngi dégg. non continuer fi nga demoon. waaw moo tax damay laal ci alxuraan tuuti léegi ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon l'islam boo fi nekkee maam jaamu yàlla nekkul julli kese mooy jaamu yàlla ndax ndaw si laal naka léegi ndax yow ma xam dinañ xool julli waaye julli mooy deuxième ponk ginnaaw laa ilaha illallah julli moo si topp. te moom dana yow ma xam bu sa julli baaxee sa lépp baax bu sa julli baaxul sa lépp baaxul. léegi taxaw ci saar bi. foofu da ngeen a jub. waaw maa ngi ñëw saar bi. maa ngi ñëw saar bi maa ngi ñëw saar bi. soppay bàyyi xaaral ñu ñëw déjà yow saar bi aaya bi njëkk bi xaaral maa xam ne ko sa dalil yow sa dalil bi nga wax ci ni yàlla ci saar bi dëgërul benn yoon ku julli yàlla lu wax mooy ku weddi diine. yàlla waxul ku weddi diine de. yow mu diin mooy ku weddi bésu fay ba maanaam bésu yowmal xiyaam pas diine yow mu diin mooy bésu fay ba foofu yàlla waxul ku weddi diine ku weddi àllaaxira la xam nga ponki islam juróom te denu ma rek yow aaya bi nga ne yàlla foofu ba tey waxu fa julli ñu weddi diine boole wu ci ku bàyyi julli yow loolu nga wax moom dama ne diglewu fa julli laa waxuma loolu diglewu fa julli nga wax voilà waaw diglewu fa julli yàlla dafa wax rek ku weddi diine dafa ne rasulullah yi ndax day xamal ne rasulullah yi nekk ki weddi diine nu muy mel mandarga yooyu nag lay indi ci saar wi waaw léegi yàlla waxul foofu weddi diine yow mu diin mooy weddi bisu fay ba bisu àllaaxira mais sëñ bi bu leen kii weddi diine ak weddi yow yow muy bisab yow ma xiyam waaw ko waxul diine dafa ne ku weddi bisu yow ma xiyam waxul ku weddi diine mais ku weddi bis bi yow la xam sëñ bi weddi woo diine xam nga bu leen jël débat bi rek bu ko tënk fenn parce que amul temps dañuy dem ni ki doon ku weddi julli weddi woo diine mais ponk la mais maa ngi ñëw nag moo tax nga bëgg war maa dugg nag ma leeral xam nga débat bi ñaareel fi nga juumee nee nga waxul foofu ba tey ŋàññiwul ku bàyyi julli loolu amul fa waylun lil musallin buggal ñeen la ñuy julli allazina hum an salaatihim saahun ñi nga xam ne duñu julli ci waxtu sa waay dama ne la diglewu fa julli xam nga yow ba léegi yaa ngi taxawaat ci cause boobu dama ne diglewu fa julli su ma la nee yow buggal ñeel na la nga mu tax nga ne parce que yow da ngay tardé liggéey soñu naa la ci liggéey wala su ma nee yow bii mbugal ñeel na la nga ne waru tax ma ne parce que da ngay tardé liggéey yi est-ce que yow soñu naa la ci liggéey wala déet yow mi di wax ci suuf benn ni ki doon ok ni ki doon yàlla bu waxee mbugal ñeel ñuy julli ñi nga xam duñu julli ci waxtu comme kay sens contraire bi mooy yàlla mu ngi lay sonn ci julli waaw may ma avancé rek waaw may ma waaw te foofu laay taxaw mais rek may ma avancé comme bu fa wax naan yàlla soññewul kuy julli waaw may ma avancé rek da ne ci cause bu am solo may ma avancé rek dégg nga waaw kay moom dafa dafa laal sànq mu ne yow ma la xam bu sa julli baaxee lépp baax bu sa julli baaxul dara du baax moom de soit loolu la wax waaw loolu xadis la waaw déedéet dafa ndànk yow yàlla dana yow ma la xam julli lay njëkk a xool
léegi laaj ko moom mu wax la. waaw maa ngi ñëw baa wax après non dégg naa li mu wax non si xoolal maa xam man fi am yàlla julli sax lay njëkk a réglé. yow non loolu nga fi wax sànq de la nga ko déggee wala. loolu yaa ko fi wax sànq de. non man waxuma loolu mais loolu sax am na mais man waxuma loolu man lu ma wax. waaw léegi bële. xam nga fàttali li ma wax mooy. diine l'islam dafa am ay fondement. dafa am ay fondement maanaam ay pionniers yoo xamante ne ci la ko yàlla tabax subhanahu wa taala. léegi nag bu benn sëriñ ñëwee daal di teggi benn ci fondement yooyu noonu cër la ci moom maanaam droit la si ñun ñu laaj ko preuve lan moo tax mu teggi fondement bi nga xam ne yàlla moo ko teg bu ñëwee mu ne Baye Fall dañoo amul jagle nañ leen bàyyi ak seen jagle bu ñu waxee charia xel dem ci Baye Fall bu waxee loolu te indiwul lay ñun en tant que jullit devoir la si ñun ñu toog laajte ko ay preuve ci loolu man loolu mooy sama question nekk ay yàlla yow ma fi am ngay njëkk lii wala non non. waaw léegi jagle boobu waaw léegi jagle boobu mën naa indil lay après ma ñëw ci julli gi xam nga tax ma man indil lay. mais dafa am kuy wàccee gars yi wala gars yi ñoo dem. allo. Baylo dem na de fi ko wàcce wala. am na modérateur yi nga xam ne si tey boo leen defee dañuy wàcce ay nit quoi. salaamaaleykum. léegi yow. léegi soppe Baye. waaw. yow. naka ngay def aay yu nekk ci alxuraan yëpp. waaw waxal. di digle julli. tànn benn saa nga saa bi gisoo ci fenn fu ñu wax digle julli. léegi yàlla bu mu wax wa'mur ahlaka bis salaat. waaw. wastabir da nga digal say njaboot. waaw dama la jënd loolu. nañ ci muñ. waaw. léegi aay boobu day wax ci aay bi. aay yi nga xamante ni dafa wax wa aqimu salaat wa aatu zakat. dana taxawal julli. di joxe azaka aay yooyu loo ci wax. aay bi nga xam ne ku bàyyi julli yéefar nga. yàlla mu ne fa in taabu wa aqaamu salaat wa aatawu zakat fa ixwaanukum fi diin. mu ne yéefar yi bu ñu tuubee. di taxawal julli joxe azaka seen yu mbokk lañ ci islam. ça veut dire que comme. bu ñu tuubul di julli du ñu seen mbokk ci l'islam. aay bi loolu la wax ku bàyyi julli yéefar la léegi aay yooyu yëpp nga bàyyi ko dem ci benn saar boo xamante ni yow sa compréhension bopp de. nga ne saar bi yàlla dafa ne gis nga weddi diin tudd ci ka bàyyi julli. te erreur bi nga def mooy. saar bi ci boppam daan ŋaññi ka dul julli ci waxtu. bu fekkee yàlla dafa ŋaññi ka dul julli ci waxtu. fa kay fa ki nga xam ne moom du julli sax dafa bàyyi julli. yàlla waxaat ci alquran dafa xool waa safara ne leen maa salakakum fii saqar lam moo lay yóbbee safara lan lañ tontu lam na ko musallin daawuñu julli. daawuñu julli. waaw léegi nga baal ma mais da nga xawoon naa fi xam nga xawoon naa fi da nga may baal na ci kàddu gi aay bi yamul foofu lam nakul min musallin àggal aay bi wala nakul àggal aay bi. non Cheikh bu ko wàcce bu ko wàcce. xaaral fay lu mu de àggal aay bi xam nga yéen bi dafa naa de bu ma wàccee de. bu ko wàcce daa amul preuve rek moo tax mu lay non non àggal aay ba mu daan xam nga tey lam nakul min musallin yamul foofu. àggal aay bi. waylun lil musallin alladhina hum déedéet non waxuma foofu de déedéet lam nakul min musallin googu laa dama àggal aay bi. bàyyi ma firi la saar bi yëpp arayta alladhi yukazzibu non non. yow déedéet defal naa alfa yaa may déglu. waaw da ngay déglu yow Mouhamed ñëwal ci lam nakul min musallin gi. sa waay déglu ba dinaa ci ñëw de wala amatul lay rek commencé di saaga ak di wax yi. mbokk yi tapote leen s'il vous plaît ngeen may laaj bi doole yal na yàlla fay leen yiw. arayta alladhi yukazzibu bid-din xanaa gisoo kii nga xam ne day wedd ba su fay wa mu yawmal qiyaama fa dhalika alladhi yad'u al-yatim kii nga xam ne day bàyyi yatim da koy ber du dimbali al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin du joxe ñam yàlla mu ne fa waylun lil musallin mbugal ñeel na ñuy julli ñal la yàlla leeral la ne ñooñu mooy allazina hum an salatihim saahun day julli waaye day bàyyi ba waxtu ba jàll yàlla fii ŋàññi na ka bàyyi julli mu ne allazina hum yuraun ñi nga xam dañuy ngistal wa yamnauna al maun dañuy tere sax nit ñi ñuy dimbale ak di def lu baax fii fan la fi yàlla maanaam teggilee ka ñàkk julli lii kañ la mës a nekk lay ci moom saar bi nga bàyyi boole bi aaya yi nga xam ne aqimu salaa wa atu zaka daneen taxawal julli joxe azaka ñaata aaya la ci alquran kenn xamul nu mu toll
yàlla mu ne wa amur ahlaka bis salaa wastabir alayha na nga digal say ñoñ ñuy julli te nga muñ te nga sax ci yàlla waxaan ne wa aqimu salaa wa aatu zaka warka'u ma'a raaki'in na ngeen taxawal julli joxe asaka ngeen ànd di sujjoot di julli di rukkoo ànd ak ñuy julli sa jàkka ja sax la wax sa jàkka ja ay yëpp nga bàyyi ko fi ni ñuq dem sukkandiku ay naan fa waylul musallin te ni ko firee sax baaxul ni ko jàngee baaxul ni ko firee baaxul dañ leen wax sëñ Muntaka ana dalilam fan la teg ñàkk julli Baay Faal na am nañ jàngale fan la ko teg aaya alquran a ngi fii comme ça saar bii nga wax nii lii du benn preuve lii heureusement Sénégal nga ko waxee soo ko waxoon ci arab billahi naar yi dañuy xew Sénégal jullit di adu dañuy xew bu baax sax parce que kenn xamul li nga wax mooy lan parce que moom ara ay tasi bu bi diin mu jël at diin firee ko diine soppay bàyyi jël at diin firee ko diine at diin la rétribution mais bu su fay bi bisu fay bi loolu Sénégal a neex ok léegi maa ngi ubbi sa micro ubbi naa sa micro boo amee loo ciy dolli wala bu fekkee da ngay saaga sax après ba bàyyi la nga saaga amul benn muskila wala nga wàcc ba soppe bàyyi ubbi naa sa micro de bu ko tëj waaw ok léegi mën ngeen maa may ma leeral non yow kay yow la ngay leeralaat indi dalil sa dalil boobu lëntal su amee beneen dalil nga indi sa dalil boobu baaxul su amee non man kay sama dalil du ngeen ko ñàkk baal parce que yow li nga yow da ngaa wax ji yëpp waaw baax na yaa jël nga suñu temps quoi yaa ko wàcce waaw maa ko wàcce parce que du wax dara jël na temps day théorie nii rek te live bi dafa mel dafay kal de muy wax sax xam nga non live bi man dafa jékki-jékki dafa mel ni gars yi ñu jékki di wàcc xaw ma ñoom ñooy wàcc. non chef bi daa mel sa connexion baaxul de parce que affaire bi day càng si yow parfois duñ la dégg si yow day càng caméra bi waaw. day càng ci wàll. est-ce que doo dindi données kii bi nga taal wifi bi. non wifi bi laa taal. da doon càng si yow de. léegi baax na wala mu koy def ba léegi. da koy def ba léegi wala baax na. non léegi baax na léegi. baax na ok. ay jël nañu dimbali. gars yi partagé leen affaire bi xam naa gars yi tey. waaw allo salaamaaleykum. waa Sénégal amuñu TikTok. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sang bi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziara. di leen ndokkeel bu baax a baax nag wax dëgg yàlla di kontaan tamit ci live yi ngeen di def. ndax man dama jàpp ne live yi ngeen di def dañuy laayante biir en tant que ay julit. may sant yàlla nag bu baax a baax di ñaan yàlla mi nga xam ne moom moo ñu gën a xam yonent ndax yàlla moom moo sàkk yonent yàlla mu juleel ñu ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. man nag dama nekk seen mbokkum julit boo xamante ne bi dama ñëwoon rek am ay question yu lëndëmoon ci suma xel ma bëggoon ku ma ci dimbali su bu ngeen ma ci tane te yàlla rek tax. waaw question bi ci njëkk mooy sëriñ bi. waaw ma ne. bismillah waaw thème bi est-ce que mën nga ñëw ci thème bi d'abord parce que thème bi moo am quoi. waaw ma ne. waaw question bi ci njëkk rek laa bëggoon a laaj après am naa 3 questions yu ma leen bëgg a laaj ngeen dimbali ma ci bu ngeen ma tanee ndax dafa lënd ci suma xel trop daal. maa xadi. naam. maa xadi xoolal ba xam am na kuy wàccee daa am ñu wàccee nii xoolal ba ko. dafa am ay kii ay modérateur yu bees xanaa. waaw xoolal ma ba xam xoolal ma ba xam. mën naa patienter wala ma ñëw. fii kay ñu bloqué bëri na sax xanaa ma débloqué leen am na ñu bëri ñu bloqué bàyyi ma débloqué leen. da ngay débloqué ñëpp ngay débloqué. mbokk yi nañ débloqué ñëpp nañu leen muté rek parce que bu ñu leen bloqué ñoom dootuñu seetaan live bi. non da ngay muté doo bloqué da ngay muté. nañu muté rek te loolu du jubluwaay bi mooy ñu déglu live bi bu ñu bloqué. waaw allo salaamaaleykum.
waaw léegi sëñ bi dañoo am benn thème est-ce que yow thème bi mën nga cee ñëw quoi loolu mooy priorité bi quoi. waaw léegi man ci thème bi laa bëgg a ñëw mais avant thème bi dafa amoon question rek bu ma leen bëgg a laaj ngeen dimbali ma ci après man ma ñëw ci thème bi. man julit la wala boog damaa jàpp ne man ab julit la te xam suma diine maanaam farata la ci man ma war ko mën a xam. léegi ma dégg nag man jànguma nag man moom dama leen koy wax franchement en toute honnêteté que ne man jànguma. dama dégg ñu ne yàlla moo ne inda diina inda allahi islam maanaam diine ci man yàlla mooy islam. waaw léegi may laaj diggante sharia ak islam lan mooy différence bi parce que li tax ma leen koy laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ban âge la commencé julli moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi leen di laaj yonent bi mu amee ñaata at la yonent bi commencé julli boobu mooy sama première question. waaw même léegi xam nga nooy def xam nga aljuma bisu aljuma uniquement pour question yi la tey dañuy bañ ànd ak yow nga dévier ñu carrément ci li nga xam ne moom mooy l'essentiel quoi. kon man léegi su ma xamul awma droit pour laajte pour ngeen dimbali ma. non am na droit laajte mais fi ñu dugal nii après daf ñuy yóbbu foo xam ne day. waaw léegi thème bi lan la thème bi lan la. waaw xaaral ma ñëw xaaral ma tontu la tontu bu gàtt. thème bi mooy dafa am benn kuréel bu nekk Sénégal boo xam ni ñoo jàpp ni julle koor da leen topp ñoo ba pare ñooñu la sëriñ bi digal ne leen nañu dem di wat ñay dégradé di wat ñay lettu mees ak te ñoom duñu julli duñu wor maanaam ñoom dañoo war a appliquer charia seen kaw mais ñoom la ñuy yebal ñuy appliquer charia di wat ñay dégradé ak ay yooyu loolu la mooy islam bi ak seen ñàkk julli ñàkk wor loolu mooy tam waa xam nga bu ñuy wax l'islam li wutale l'islam ak yeneen religion yëpp mooy julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit mooy kuy julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bàyyi julli génn nga ci diine man loolu mooy li ma gëm loolu mooy li ma jàpp képp ku génnee sa bopp ci julli rek man jàpp naa ne génn nga ci diine beneen bi mooy man mii di wax ak yéen am naa wasila am naa sëriñ waaye suma sëriñ andiwu fi l'islam fi la ko fekk andiwu fi julli fi la ko fekk andiwu fi alquran fi la ko fekk andiwu fi chariatul islamiyya fi la ko fekk kon ñun am na ci loo xamante ne bii bu fekkente ne yow sëriñ bi andiwoo ko amoo ci dogal bay wax ne diw bu julleeg ak bu julliwut fii la jëm loolu moom mbirum yàlla la man loolu moom di sama domaine en tout cas yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla yabal ci mbindeef yi yonent bi la ñu yàlla royloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu yàlla toppaloo waaye yonent bi moo ne dee leen defee comme man ni ngeen ko gisee man may jaamoo yàlla kon julli moom wàccul kenn même ki feebar ba tëdd ci lal di sukuraat julli wàccu ko macha allah am na solo man loolu laa gëm. léegi jaaxalu la ko dul julli ñu naan ko yow dawal nga appliquer charia yow Baye Fall bi dul julli yow yaa war a dem kay lettu mees nga dagg karaw gi kay dégradé nga lelli ko te yow mais ma ne def jëfe loolu kooku du julli du wor ma ne yow je pense que c'est Alpha waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam man moom laa jël tegtal moom laa jël référence moom moo ne jullit mooy kuy julli ku dul julli génn nga ci diine ku génn ci diine nag mënoo jox ay application chariatul islamiyya macha allah man waxuma ma Samba la waxuma ma Demba la man mii di wax ak yéen man taalibe Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass la man Baye Niass mooy suma sëriñ waaye boo gisee ma leen di laaj question yooyu dafa am lu ma lënt loo xamante ne bii dama ne woon rek bëggoon naa ñu jàppalante ci mais puisque da ngeen wax vendredi la bu ngeen ma ko may opportunité bi bu vendredi am na question yu ma leen di laaj ngeen dimbali ma ca te yàlla tax. incha allah xàmmee naa la yow yaay borom costume bu jekk bi ak chemise bu weex bi incha allah. boo ñëwee naa la jël. nga dimbali ma rek léegi kañ la vendredi ngeen wax. waaw vendredi 21h incha allah. waaw léegi nag suñu bakkan yi yàlla moo ko yor. dëgg la de. nañu ñaan yàlla téyel ñu suñu bakkan yi ba ñu fekkee vendredi ak jàmm incha allahu rabbi.
inshallah am na solo am na solo. te jërëjëf yàlla na leen yàlla defal jàmm ndax kontaan naa bu baax xam nga lu tax man nee naa la sama alquran demewut noonu parce que nit aussi en toute honnêteté da ngay wax dëgg mais man aussi dama gëm débat contradictoire man dama gëm nit ku ñeme dëgg di ko wax dëgg yàlla rek moo ko moom. débat di dafa war a am ku nekk quoi ci lu nekk. waaw man dama gëm bëgg tamit nit ku nekk ci dëgg boo newul ci dëgg assumer say responsabilités xam ne yow yaa nekkul ci dëgg waaye yàlla moom mu ngi ci dëgg te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yónni yonent bi ci dëgg la nekk. macha allah jërëjëf xam naa ñu jël ñeneen ñi bëri na ay kii am na solo. waaw merci beaucoup jërëjëf. bu baax a baax. merci jërëjëf. sa waay travel bismillah. salaamaaleykum Galaxy Travel. waaleykum salaam. waaw man de daa am question bu ma bëggoon a laajte rek ngeen baal ma ci bu gàtt rek ma génnaat. dama bëgg mais doo ma ci tam d'abord. dimbali ma rek dama bëggoon a xam ndax jigéen bu setul ndax mën na di tudd di tudd Yonent bi loolu rek laa bëggoon a laajte ci bu gaaw ma génnaat. naam jigéen bu setul may nañ ko mu zikr muy tudd yàlla tudd Yonent bi loolu dara newu ci. li ñu koy tere mooy mu yaay kaamil ak tamit toog ci biir jàkk mais mën na tudd yàlla. d'accord jërëjëf waaye loolu rek laa bëggoon a xam. jërëjëf am na solo jërëjëf ñu lay jaajëfal. li ci des maa ngi suivre di jàng bu baax ci live bi. macha allah yal na yàlla sàmm la. ok jërëjëf waaye jërëjëf. yàlla taxaw la te aar la. amiin jërëjëf amiin. del suivre parfois dërëb. maa ngi suivre dama abonné ci yow sax maa ngi suivre te dama abonné ci yow maa ngi jàng bu baax a baax. alhamdulilah maa ngi góorgóorlu ci sama diine moom bu baax a baax a baax maa ngi gis ay amélioration parce que damay laajte di gëstu. macha allah c'est bien. am na solo yàlla taxaw la. amiin jërëjëf. barakallahu fiik. naam taalibe Bamba bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullah. Baylo yow gaa yi la wàcce woon wala yaa wàcce woon. non kenn wàcce wu ko de. non damaa amoon appel xam naa dafa yàgg moo tax ma déconnecté wu maa ngi dégg. dama jékki-jékki gaa yi di wàcc sànq ma jàpp ne. d'accord modérateur bi jéggal na. naam taalibe Bamba ñu lay ziar. mbokk yi de ñu ngi wax ne live bi day dagg rek cheikh bi mbokk yi ci commentaire yi ñu ngi wax ne live bi day dagg. pourtant man mii sax maa ngi gis ne dafay dagg. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. man jaaxal na ko de la moo tax. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. xaaral sëñ bi may ma tuuti mu ngi dagg ba léegi wala baax na. instant yii mais après boo commencé te di wax rek dafay bëggee. loolu jaaxal na ma am na ñu ne daggul si ñoom am na ñu ne. waaw pour man de daggul après xam nga si ñoom la daal. waaw mbokk yi tapote leen rek pour may leen di réseau bi moo xaw a doy waar côté biir rek. ok bismillah. waaw joxoon leen seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. doon na xaw a dagg sànq de. léegi sujet ak moo nekkoon sujet bi mooy loolu julli xaw ma. non sujet bi mooy dafa am ay Baay Faal yoo xam ne dañoo jàpp julli ak koor da leen a wàcc ba pare sëriñ bi di leen digal ñoom ñuy dem di wat ñay dégradé ñooy kii est-ce que loolu fan la ko charia digle koo xam ne julli du woor nga ne ko demal nga àtte charia demal nga appliquer charia ci nit ñi. comprendre nga. waaw julli. waaw ku dul julli moom. ku dul julli da yéefar nga ndax moom inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta nit moom jullit moom da ngay julli moom ku dul julli moom la yàlla na la yàlla dimbali waaye moom doo jullit waaw ndax julli moom dañ ko fee fekk fi julli fekk fi alquran ñun dañoo ñëw fekk fi
moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne bu zuri kitaabillahi wa sunnati allati nekk ci alquran ak sunna xam nga alquran ak sunna mooy diiney lislaam lislaam nag du diiney Muhammad diiney yàlla la diine bi gënal sunu borom mooy lislaam xëy na nag àddina moom bari na ay sikk lool doomu aadama moom moo mel noonu waaw àddina moom lu na ngay dégg lu na ngay gis waaw ba ku nekk xamut fu muy teg tànkam waaye ku dul julli moom booy bokk nga xam ni doo jullit waaw beneen sujet bi moo doon lan wax ñun moom Serigne Touba rek la ñu gëm moom la ñuy topp moom la ñu yaakaar yi léegi ku dul julli est-ce que ku dul julli am na droit di atte naan day atte charia ci nit jullit ci te moom du julli ñu naan ko demal atte charia te moom du julli non ku dul julli nag mënoo atte charia kuy julli moo ko mën a atte xam nga l'islam bu ne l'islam ala xam su wa shahadatu la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah wa iqamatu salat wa itaatu zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt boo bëggee matal ni jullit nga yooyu da nga koy def nga nekk jullit te amut nag koo xam ni bismillah Babacar Cissé bëgg sëriñ Sam bismillah waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. salaam wa rahmatullah. en tout cas ku fi jàll sànq intervention am na solo. ñoo leen ziar bu baax a baax. ziar di kontaan nag ci li ngeen di def di ko rafetlu bu baax lu mu ci bëgg a sànni quelques kàddu rek ndax bi ma leen commencé suivre yàggul yaakaar naa semaine bi jàll la bu amuloon solo nag duma leen topp mais daa am solo moo tax ma koy bàyyi xel parce que tamit ndaw moom xam-xam la diine tamit xam-xam la boo amul xam-xam moom amoo benn argument wax dëgg yàlla waroo débattre sax ci diine donc tamit xam-xam laa gis ci yéen ak vraiment ñi fiy dugg ñëpp tamit man dama leen di déglu bu baax ndax yàlla dimbali ma xas jàng naa tuuti jaar naa alfala jaar naa mboro jàng nañ alquran xam nañ tuuti sunna donte nag suñu xam-xam demul noonu mais tamit argument yi may dégg ci ñenn ñi boo leen posé question du doy ba tamit nit booy défendre benn affaire tamit da ngay teg argument boo amul argument moom pour man jaru sax ngay dugg di sonal sa bopp daal waaw moom loolu laa amoon lu may sànni rek ngeen baal ma mais bon macha allah daal gisaakum laa xeeral daal. amiin am na solo bëgg sëñ Sam. jërëjëf ngeen baal ma ko bu baax a baax jërëjëf. barakallahu fi yàlla barkeel. amiin waay yàlla. naam lam foor. waaw salaamaaleykum. salaam wa rahmatulah wa barakaatu. siyaar na leen naka mu bari jàmm. alhamdulilah ziar xayaakumullah. allo. waaw ñu ngi lay dégg. waaw non dama doon laaj rek lan la yàlla wax ci ni ci bàyyi fen loolu la yàlla wax man damay dégg ñu ni jàngu ma ne quoi mais damay dégg ci borom téere yi ñu ni yàlla dafa wax ni bàyyi fen li ci yàlla wax ak yàlla wax ni fekk nit ku xamante ni miskin la nga leel ko jox ko mu lekk bu suur yàlla lan la si wax si loolu man dama jàpp ni yàlla dafa wax si loolu ni joxe ñam moo gën julli. joxe ñam moo gën julli bàyyi fen moo gën julli bàyyi fen moo gën julli noonu damay laaj damay dégg borom xam-xam yi di ko wax. waaw léegi loolu fan la non dama ni xam nga man naa ko bañ naa la ban wi da ngaa wax ñaari wax bàyyi damay dégg dama ni bañ naa ko damay dégg borom xam-xam yi di ko faral di wax borom xam-xam yi di ko faral di wax léegi kan moo fen non sa waay waxuma borom xam-xamu Baay Faal waxuma dama ni xam nga gis nga àdduna yàlla moo ko moom ñun ay taalibe Serigne Saliou la ay taalibe Serigne Touba la waaw da nga posé question baa ngi tontu la d'abord ok
da nga ne waaw bàyyi fen lan la moo yàlla gën wax ci bàyyi fen ak yàlla lan la yàlla wax ci joxe ñam ñu nit mu lekk lu ci yàlla wax. da ngaa wax ñaari wax da lan la yàlla wax ci bàyyi fen ñaari ñu nga ne yàlla moo ne bàyyi fen moo gën julli nga waxaat ne joxe ñam moo gën julli n'est-ce pas loolu la wax waaw. ok léegi indi ma benn aaya Baqara wa Naas fu yàlla waxee ni bàyyi fen moo gën julli ak bàyyi ñam joxe ñam moo gën. non xam nga wax naa la ne yàlla man jànguma mais damay dégg borom xam-xam yi di wax loolu. ñu ni yonent bi yonent bi dafa daan wax yonent bi dafa daan wax ci fen li ci yonent bi daan wax. xam nga yéen bu fekkee jàng ngeen xam nga li yonent bi wax ci fen. man damaa bañ boobu teel leen a wax ni man jànguma. li yonent bi wax si bàyyi julli intéressé wu la par exemple. voilà non man damay. boobu déggoo ko de non dama ni man d'accord leen maa julli taalibe Sëriñ Tuubaa la mais damay julli waxtu yëpp mais dama ni lan la yonent bi wax ci bàyyi fen laa bëgg a laaj yéen kay bu fekkee jàng ngeen tontu leen ma ci loolu lu yonent bi wax ci bàyyi fen. yonent bi nee na kuy julli kuy julli te di fen sa julli wóorul. ah bon non kuy julli te di fen sa julli baaxut. non dama ni yonent bi dafa wax ni dama dégg ci borom xam-xam yi ñun yonent dañ ko laaj ni ko ndax jullit dina njaalo mu ni aha kay jullit dina njaalo ndax jullit dina tooñ ñu ni ko aha kay jullit dina tooñ ndax jullit dina fen mu ni déedéet jullit du fen yonent bi wax na loolu. xadis boobu c'est discutable déjà. non dégg ma. génn fi benn fen. non waxuma antu mu dañuy fen wala non dama ni li yoon wax ci loolu. léegi julli dama ni pour te faciliter l'homme fort jullit bu bàyyi fen daf koy yóbbu si mu ngi si yoon àll ba julli bu bàyyi fen mooy rek pour mu dem àljana bàyyi fen. non waxuma ba tey waxuma ko àjjana damaa bëgg bàyyi fen moom da ngaa laajte di tontu xadis la dem ay yonent bi dafa ne maa leen ni dénk ngeen daal di dëggu ndax dëgg dafay yóbbu si mbaax day yóbbu aljana maa leen wattandiku nga leen bàyyi fen dafay yóbbu si kàccoor loolu dafay yóbbu safar donc tontu bi loolu la si jullit lay wax na jullit donc koo xam ne day julli ku dul julli moom mu fen ak ñàkk fen moom safara bu deewee. waaw dama bëgg ñu d'accord benn affaire léegi loolu nag ànd ak loolu nag loolu di sujet bi. non dama bëgg ñu bàyyi benn affaire est-ce que d'accord ngeen ni jullit Law Foor bul jaxase carte yi ok yow da nga ñëw rek nga ne la la islam wax ci bàyyi fen tontu nañ la ma ne la fii kan boo fi fen ma ngay indi fen nga ne non kenn fenu fii mais damay laaj loolu comme fen bi nga indi ban relation la am ak sujet wu ñuy wax yow benn indi nga ko te nee nga kenn defu ko fi yow yaa ne kenn defu ko fi waa léegi comme ça fen bi nga indi ban sens la am ci débat bi ok léegi nag li ma amal solo ci li nga wax mooy julli joxe moo gën julli joxe ñam moo gën julli loolu nga wax man loo ana preuve bi nga ne yow xam nga da ngay dégg ci borom xam mu ne loolu Baqara ba Naas amul fu ko yàlla waxee amul benn xadis boo wax ni joxe ñam moo gën julli waxee julli ginnaaw ñaari baat seede julli moo ci topp génne asaka sax du joxe ñam génne asaka mooy da ngay génne asaka mun nañ ko génne sax ci li nga xamante ne mooy ay pepp dugub ak yu mel noonu mun nañ ko génne ci or ci ak xaalis comme ku la ne joxe ñam moo gën julli waxul lu am loolu amul fenn fu ñu ko bind amul fenn ginnaaw ñaari baat seede yi julli mooy lu gën ci jaamu yàlla yi ok mais comme que nee da ngay dégg rek amul lenn loo xam ne mën nga ko indil dalil léegi thème bi mooy Baay Faal yi bàyyi julli bàyyi woor ñoom charia daa tàbbi seen kaw ba pare ñu ne leen dem leen ngeen àtte charia ñu naan ñoom ñooy war ñooy dégradé yu mel noonu beneen bu fekkee yow da ngay julli da ngay woor lan mooy sax problème ci bu ji gànji ka bàyyi julli te ban problème nga ci war am. laaj boobu da am na solo nag wax dëgg yàlla. dëgg yàlla ban problème nga ci am da ngay julli da ngay woor ban problème nga am yi ngaa ñi ku bàyyi julli ak ku bàyyi woor ubbil sa micro. parce que moom lu tax muy julli loolu moo tax ñu ngaa ñu dul julli justement man Serigne Touba moo tax may julli tax may julli bu Serigne Touba dama ni gis nga dama ni julli taxul nit dem safara julli taxul nit dem àjjana nit julli
non dama ni nit mi ngi julli te dëkk di def lu bon nit mi ngi taxaw di julli di naafile guddi ak bëccëg dëkk ci def lu bon julli yóbbuwul nit àjjana julli yóbbuwul nit safara àjjana li fa yóbbu ay nit mooy say jëf yu baax l'homme fort est-ce que dañoo ne képp kuy def lu bon warul mu ni waaw fan lañu bind ne képp kuy non waxuma képp kuy def lu bon ba dama ni ah non j'ai pas dit ça dama ni julli taxul nit dem safara julli taxul nit dem àjjana il faut ngeen xam loolu du dëgg nit mi ngi dëkk ci def lu bon di julli waxaaral da nga ne julli taxul ñu dem safara taxul ñu dem àjjana loolu nga wax loolu amul oui vas-y oui maa ko wax waaw loolu amul non si am na kay yàlla nee na julli day tax ñu dem safara yàlla ko wax yàlla mu ne maa salakum fii saqar qaalu lam nakum minal musallin dafa da waa safara waaw léegi kuy julli wax yëpp di dëkk ci def lu bon nag non da nga wax ñaari wax yoo xam ne da nga ne amul dama lay indil tegtal li nga wax yàlla contraire la wax yàlla nee na maa xool waa sawara ne leen maa salakum fii saqar la mu la yóbbee safara lan lañ wax lam nakum minal musallin dañoo bàyyi woon julli daa woon julli julli day tax dem aljanna yàlla ba mu tàggee waa aljanna la wax qad aflaxal muminuun allazina hum mu tudd ci allazina hum ala salaatihim yuxaafizuun fi salaatihim xaashi'uun fi salaatihim xaashi'uun naam ñoom bu ñuy julli dañuy toroxlu après mu waxaat ko si même page bi walladina hum ala salawatihim yuxaafizuun ñoom dañuy taxaw taxawal julli xaaral yàlla mu ne dañuy taxawal julli dala ci yàlla teg mu ne ulaika humul waarisuun ñooy doon fan alladina yarisuuna al firdaws ñooy doon aljanna firdaws comme ci ñaari aaya yi yàlla leeral na ni julli day yóbbu nit safara julli day yóbbu nit aljana ñàkk julli day yóbbu nit safara comme li nga wax dama wóorul waa léegi damay laaj waa léegi dëkk ci julli tey def lu bon nag yow defal ndànk yow am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis bu muy wax sax ne jàpp mooy caabi julli mooy caabi àjjana te moo wax na lu gën a garaaw lii yëpp def na fi shirk léegi nii nga ne moom yow nit moo tax ngay julli du pour yàlla di nekkul julli woo parce que yàlla da laa digal ngay julli Serigne Touba moo tax ngay julli waaw non man xam nga man maa ngi ni li ma wax man waaw non dama ni xam nga man maa ngi ni li ma wax man naa ko préciser dama ni man su may jaamu yàlla su may jaamu yàlla man Serigne Touba moo tax may jaamu yàlla Serigne Touba man xamuma yonent bi Serigne Touba la Serigne ma juddu fekk sama juddu fekk Serigne Touba mu digal ñu Serigne Touba xamoo ko dañ la ko xamal da ngaa judd say parents fekk leen si l'islam judd si dëkk bi fekk ñu nekk ay jullit donc nu nga def ba xam Serigne Touba noonu nga mënoon def xam yonent bi lañ la yàlla xamloo nag dama ni Serigne Touba donc yàlla da ngay julli parce que yàlla daf la ko digal pas parce que Serigne Touba bu existé woon kon doo julli quoi waaw non dama ni Serigne Touba dañu judd fekk ko fi muy jàngaleem yonent bi Serigne Touba fi yonent bi tegoon tànkam foofu la teg tànkam yow xamoo Serigne Touba dajewu leen bokk leen jamono dañ la xamal kuy Serigne Touba dan ma xamal nga xam kuy yonent bi moo ëppoon solo si yow ndax fu mu toll nii yow dama ni wallahul mustaan dama ni mu nga def ba xam Serigne Touba noonu nga mënoon def ba xam yonent bi mooy farata si yow en tant que jullit non dama ni Serigne Touba dajawu leen jamono dañ la ko xamal dañ la ne Serigne Touba moo la xamal yonent bi yow Serigne Touba dañ la ko moom si jëmmi boppam dañ la ko xamal mooy kan noonu lañ la mënoon xamalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga daal di koy roy parce que yàlla moom la royloo si alquran dama ni Serigne Touba boobaa di nga doon moytu nga ñëw fii nga naan man Serigne Touba moo tax may julli Serigne Touba non dama ni Serigne Touba fi yonent bi tegoon tànkam foofu la teg tànkam jàngale yonent bi moom la fi indi moom la ñuy teg instant say mbir la ñuy wax si yow pas mbiru Serigne Touba yow say mbir la ñuy wax dama ni ñun ëllëg yowmal xiyaam yaakaar dama ni ñun ëllëg yowmal xiyaam yaakaaruñ fa kenn ku dul Serigne Touba man boog man en personne ëllëg yowmal xiyaam man Serigne Touba laa fa yaakaar non dama ni ku yaakaar Serigne Touba perte nga pertange boo xamante ne doo xam fenn foo koy waxee parce que yàlla nee na yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah yàlla nee na yawmal xiyaam Serigne Touba bakkanam lay tal doomam yi mu jur ci geñoom sax du leen mënal dara yawmal xiyaam asamalaak yow taalibe bi nga xamante ne moom xamula xamaanu la dangaa judd rek ñu ne la kii mooy Serigne Touba moo julli fii moo prier fii moo naaw fële nga wëy di ko topp te yàlla yónniwul Serigne Touba ci yow bàmmeel buñ la takkee ba nga dëgër këtt ñu dugal la fa duñ la musa laaj ci Ahmadou Bamba xam nga lañ la laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon delloo si sa xel nga yeew nga topp alxuraan ak sunna moo gën nga naan ay sëñ Touba moo tax ma julli sëñ Touba moom kan moo tax mu daan julli sëñ Touba nekkul moroomu nitam moo ko digal pour mu julli de yàlla moo ko digal mu julli moo tax mu daan julli kon yow sa wax bi tuub ko naan ay sëñ Touba moo tax muy julli tuubal sa wax ji lam foor yaakaar nga ku lott koo xam ne tubaab ci loxo tubaab bi la nekkoon pendant xaw ma
pendant ñaata at tubaab bi di ko jaay naan ko jaaral fii toogal fële duggal fii génnal fee. non l'homme fort nous on dañ lay conseiller quoi. Sëñ Tuubaa dafa am titre foncier yow xiyam quoi. xam naa dañoo jaawale titre foncier bu Touba bu aljanna bref. l'homme fort non dañ lay conseiller vraiment nga reconsidérer waat sa pas-pas yow yaa ngi julli da ngay julli ngir yàlla yow yàlla subhanahu wa taala dafa wax la yonent bi mu wax ni nekk moom jullem ak rendam dee dundam ak deemam lillahi rabbil alamin te amul kuñ fi bokkaale. tu vois Serigne Touba moom daje ak moom jamono dañ la xam loo kii Serigne Touba ni mooy léegi waaw léegi nag ku ëpp solo nga xam ko nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam si mbindeef ndax moom mooy sa roykaay te ànd ak loolu yëpp julli woo pour yonent bi da ngay julli pour yàlla moo tax ngay julli waaw donc xoolaatal loolu incha allah te tey ji yow en tant que jullit boo fekkee ay nit yoo xam ne ñoom dañoo bàyyi julli sa taxawaay moo taxoon lu moo war a nekk nga yedd leen si bàyyi bu ñu bàyyi julli nga yedd leen ñëw leen ñu julli voilà bu fekkee da ngaa jàng Serigne Touba ñoom da ngeen ànd doo topp Serigne Touba ngeen ne suwaat léegi ñoom da nga leen sëñ bi dafa jàngale julli kon kaay leen ñu julli loolu moo war a nekk sa taxawaay waroo yéeg si laaj boo xam dañuy ŋàññi ñu bàyyi julli nga naan da ngay dàgg sant ak ñoom wala di débat ak ñoom n'est-ce pas l'homme fort nga bàyyi xel bu baax yan na yàlla jaga xaaral xam nga ñun des fois dañuy wax yenn wax jàpp nañ ni yenn wax yi buñ ko waxee ñun la ñuy merloo fekk yenn wax yi soo ko waxee yaa ngi mettre sa bopp en danger yaa ngi sabab lu meru bi yàlla ci sa kaw ñun amul looy wax ba ñu mer amul looy wax ba mu mer loolu yàlla xam na loolu ñun lu ñu bëgg boobu mooy lu ñu xam as tuut ñu dind ci jaam yi comme li ngay wax di yow lay lor bu jàpp ne yow yaa ngi merloo wala yaa ngi lor ba naan man sëriñ bi moom laa kii ba jël sëriñ bi teg ko place bu def bokkaale sa bopp ngay lor bokkaale boobu nga def buñ la ciy xisaab yow la ñuy xisaab du ñun yàlla bu ne fa salli li rabbika wanhar na nga jullil sa borom yow nga ne sëriñ bi tax ngay julli bokkaale bu rëy boobu tax ngay julli ko lottu la àdduna mënul boppam dara ay tubaab ñoo ko téye pendant 30 ans et quelque mu nekkoon ci ay loxo fu ñu ko ne toogal mu toog fu ñu ko ne dugal mu dugg fu ñu ko ne demal mu dem comme tuubal sa wax yi nga wax ni wax nga wax mën na la génnee diine l'islam wala da lay génnee diine l'islam barakallahu fi yàlla dëgëral la te sàmm la. c'est que l'homme fort dafa bokk ci victime sénégalais yi nga xamante ne dañ leen gëmloo ni diine l'islam bu du woon ak Serigne Touba diine l'islam du fi ñëw Serigne Touba moo tax diine bi léegi dafa bokk ci victime yooyu alors que loolu noonu c'est archi faux Serigne Touba daal juddu fekk ay waajuram nekk ay jullit Serigne Touba yàlla la toppoon Serigne Touba papam bi ko jur sax amul woon tarixa Serigne Touba toppul woon sax tarixa papam yàlla la toppoon kon yow jullit li la war mooy nga topp yàlla ak yonent bi maamam sax jullit la woon waxuma la papaam Serigne Touba maamam sax jullit la woon l'islam la nekkoon maamam sax jullit la woon voilà te ñoom lu ñuy wax ne maanaam sëñ bi moo tax ñu xam yonent bi déedéet sëñ bi xamul Serigne Touba taxul ngeen xam yonent bi de sëñ Touba moom da doon jàngale comme ñeneen léegi ñu nga xam ne ñoo leen xamal sëñ Touba xamal leen bind sëñ Touba mënoon nañ choisir directement dem si téere yoo xam ne ñëw nañ a sëñ Touba xamal leen yonent bi bon donc ñoom si ñoom la dellu si yàlla si ñoom la jaarale la fekk yéen ngeen seen xam-xam ngeen xamee yonent bi si mbind sëñ bi wala mbind keneen et cetera du sëñ Touba moo ñëw jàngal leen xam la ngeen nekk ñu nga xam ne ay ñu réer ngeen ay ceddo mu ñëw xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam déedéet moom dee na yéen da ngeen judd nekk fekk dëkk boo xamante ne dañuy nodd waaw du Serigne Touba moo la tudd da ngeen fekk dëkk boo xamante ne chaque waxtu julli ñu ngi nodd dëkk boo xamante ne korité ñu ngi korité tabaski ñu ngi tabaski et tout ça dëkk boo xamante ne dañuy wax si yonent bi de manière générale ay jullit lañ de manière générale voilà donc pas Serigne Touba moo la xamal yonent bi subhanallah waaw ba ngay xam yonent bi di dégg ay mbir si yonent bi xamoo woon jàngoo woon benn téere Serigne Touba voilà donc bàyyi leen seen wax yooyu tamit asalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatulah fanatisme foog ngeen di wàcc tuuti quoi fanatisme bi ngeen mën a seen xel yi mën a ñëw ak nit yi ngeen mën a wax ak nit yi quoi. maa ngi leen di ziar bu baax a baax. delloo ziar. mayal jaga moo parce mayal baax ok jaga bismillah aleykum salaam
Njaga ubbi sa micro. naam. ñu ngi leen di siyaar. ñu ngi leen di siyaar bu baax. ñu ngi delloo ziar xëy ko waar. waaw teewlu naa waxtaan bi de maa ngi koy teewlu bu baax. waaye xam naa ni que am na loo xamante ni que bu ngeen ko mënoon dina bokk ci li nga xamante ni que dina doxal réew mi dina tax ñëpp am jàmm. parce que débat maa ngi koy déglu quoi ndax dëgg la yàlla ak yonente moom lu jar a waxtaane la kenn du ñoom amul kenn ku leen sut ci kaw suuf mais topp ci tànki ku baax mën na laa jàllale ba fa nga bëgg a yegg nga yegg fa. léegi loo xam ci ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm ni ay jullit parce que nit kër goo gis rek kër goo mënti gis rek kër goo mënti gis am na bunt kër goo mënti gis rek am na bunt yaay xool li la doy rek nga jaar yow yaay xool li nga xamante ni que moom moo la doy nga jaar fa kenn rek moo mën a atte ci kaw suuf muy suñu borom mais doomu aadama mënu atte moromam. mais borom bi dafa atte mu nekk ci alxuraan bi la. buntu islam de mooy alxuraan sunna Njaga nag xaw ma. mooy alxuraan sunna wala buntu islam non. non da ngeen may déglu bu ma sañoon comme ça débat bi nii du nekk ci affaire Serigne Touba wala Maam Seraan fala leen xam nga ci lan lay nekk am ngeen droit ngeen toog ni jullit dafa war a def nii jullit dafa war a def naa mais bu leen cité benn tarixa bu leen tudd kenn ndax maandu dafa bokk ci jaamu yàlla. kii laa bi nag daa am tam xam nga ba xam teew courant. ñu nekk suñu dëkk bokk si kuréelu murid gi ñoom tey waruñoo wax si ñoom. wala est-ce que yéen ngi may dégg bu baax. ñu ngi lay dégg. yoo lañ bëgg a déglu léegi dañoo bëgg a déglu. waaw ma ne li gën a baax ci àdduna mooy maandu parce que maandu dafa bokk ci jaamu yàlla gis nit li la doy na la doy rek. waaw léegi nu mu tudd sax mbokk bi xam ku doon wax léegi loolu noonu dañ koy appliquer incha allah si sa doom bés boo amee doom nga gis ko muy naan sàngara wala muy foowee paaka di dem di agressé nit yi ba écoute xam naa bu ñu appliquer sa règle bi doo ko yedd incha allah naam da nga koy bàyyi noonu rek yàlla moo koy jugé yow doo ko yedd doo wax si moom déedéet. xam nga seen règle yi si boppam yéen bu l'appliquer pas dans la vie vous savez que c'est erroné ba pare ngeen ñëw di si tànkal nit yi wala. maa ngi leen di seen wàccuwaay man mi doxee Touba laa dëkk. bismillah. mais ñun dañuy topp Serigne Touba. pour mu wan ñu yoonu siraatal mustaqim pour ñu jaar foofu xam nga ci lan laa nekk. alxuraan ak sunna ci laa ne damay julli damay jàng alxuraan. dama ko mokkal dama ko bind. te Touba Fara ji Fara yor waaye du ma ñàkk bañ a julli man Cheikh. waaye tamit nit bu defee daal damay julli waaw bu baax a baax. damay nit bu defee daal dañ ko nangu xam nga sànq digg naa nga ne Serigne Touba dañ ko doon jaga-jaga de Yuusuf yoon yàlla Yuusuf bu ñu koy dugal kaso ana yàlla. lan moo tax bu bàyyi ko. saxaaba yi naan dem di xeexee. mais Yunus kenn musul wax yonte yàlla Yusuf àllaaxira am na fa cër mais yéen da ngeen daan Serigne Touba àllaaxira am na fa cër. non dañ koy wax man sama bopp yonte yàlla Yusuf dama naan àllaaxira am na fa cër dama koy wax de. amul fa cër amul fa benn cër. mais dañuy defal njort ci nit yow mi sax boo kii yoon yow ngay julli damay defal njort ci yow. non Yunus tey non am waxuñu rafet jot xam nga ban cër la ñuy wax jàpp ni àllaaxira am na fa benn cër di muccal ay taalibe mag yu mag comme loolu mooy problème bi moo tax ma ne ko indi ko misaal ne ko yow su fekkee sëriñ ci àdduna fii lañ ko doon finnaal mënul boppam àdduna non du waa léegi est-ce que bëgg nga ñëw ci thème bi nga bañ ko focaliser wax dafa desee fort leerul de jagal sa micro nga tegg sa maa ngi tuub waaw ma ne man du ma jàpp loolu man parce que man. léegi xës ñëwal ci thème bi balaa ñuy génn thème bi di ko focaliser. waaw thème bi waaw man Touba fa laa dëkk thème bi xam naa ko bu baax maa ngi koy déglu. comme Baye Fall ngay wax quoi. c'est-à-dire man ay sumi kap ay di ay kab ak
ci ay dégradé man loolu Serigne Mountakha ci boobu santu leen ko man loolu xam naa ko. xam nga nu mu demee déedéet di leen jox ndigal ci Touba dugg man Touba fa laa dëkk bëkk dem gis naa Serigne Mountakha bi ma demee Sénégal dama ne da leen ba Serigne Mountakha xam na lay def dañuy dikk dox ko ne ko information lii mu am Touba ak lii fekk na loolu du dëgg moom mu ne ndigal jox naa ko Baye Fall Baye Fall ñooy dem jël seen groupe créé lu leen neex di ko fa aaye te duñ ko teg fenn duñ ko teg ci sariya. la moo tax sëriñ bi moo gis mu xool ñu dul julli duñu woon ay yëfër mu leen di jox digle pour ñuy attaché. non yooyu yëpp man de jàpp na ay yëf. attends mais yow da ngeen ne ba ñoo xam ne dañ leen yar ci slogan yi maanaam joxe gën julli maanoo gën koor jàng liggéey attends nañ déglu woon te sëñ bi waaw ñoo xamante ne dañ leen yar si yii nii naan leen liggéey moo gën jàng donc jànguñu ay fanatique lañ xamuñu seen diine duñ jaamu yàlla ñoo noonu nga ñëw jox leen maanaam charge di appliquer ay mbir soi-disant si diine si ay nit loolu foofu la ndox foofu la dérive bi tàmbalee foofu la dérive bi tàmbalee yoo xam ne ay jànguñu Baye Fall yi xool jànguñu falaa jëm appliqué wuñ diine nga leen appliqué loo diine si nit yi waaw Baylo falaa jëm nee naa loolu man ànduma ci loolu du yoon. waaw donc àndoog Serigne Mountakha lu mu def non waxuma Serigne Mountakha de moom moo jox moom Serigne Mountakha mbokk bi yow su Touba nga dëkk Touba yaa wax ni Touba nga dëkk donc lu ngay wax nii mënoo ko fi wax Serigne Mountakha moom moo jox cër boobu kii nu mu tëdd sa Baye Fall yi waaw loolu dëgg la ñoom voilà dëgg la donc voilà. parce que xam la moo tax loolu Serigne Mountakha bu diggalee dara ne Baye Fall laa ko jox la mu ci bëgg da koy am day xam ne ñii ànd ji demee Pastef mais comme ni nga sànq ne nit ñi dañ ñëw naan joxe lekk moo gën julli man loolu gëwuma ko c'est faux man loolu non maanaam dama lay wax ne maanaam ñoom si loolu lañ leen ñooñu laa wax pas yow ñooñu si loolu lañ leen yar ñoo xam ne dañ leen yar si noonu ba ñu mel ni ñu mel nii tey ji ñooñu nga jox leen responsabilité appliquer charia si nit yi donte charia bu bizarre la charia boo xamante ne événement bi da nga naan jigéen yi buñ fant waaye jaxasoo góor ak jigéen mu ngi fa boobu charia te war nañ ko xoolaat billahi charia boo xam ne surtout sëriñ moom su ko neexee du muuru su ko neexee waaw charia boobu daa war nañ ko xoolaat mooy naam soxna Mountakha Badi Mbacké sax du muuru kooku du muuru waaw fa laa jëm ma ne la gis nga li nga wax ni man waaw Badi Mountakha ay cheveux yu baax lay def mook soxna ba noppi Mountakha na digal Baye Fall ñu dem xuuf bopp ñu xam la mooy sama problème ak yow waaw xës la ma la sama problème ak yow xës waaw Baye Fall yi nga xam ne ay yëfër lañ duñu julli duñu woor naka ngay dëgalee ay yëfër ne leen demal àtte charia yow d'accord nga sëñ Mountakha moo leen yebal d'accord ba loolu moo leen yebal mais duñu ay yëfër ba loolu naka la ñuy jëlee duñu ay yëfër jàpp mu ne ay yëfër waxu yàlla waxu yonent bi yaa ngi koy weddi kon man de la ñuy def man du ma ko def man Cheikh la ñuy def du ma ko def waaye ku bàyyi julli bàyyi woor lan nga non la tax ñu bàyyi ko ñàkk julli ñàkk woor man yooyu dama ci ànd te sama doom du ko def samay mbokk duñ ko def kon xam nga ni baaxul bien sûr man damay assumer waaw léegi baaxul bi ban degré la yegg lan baaxul bi bàyyi julli bàyyi woor baaxul si ban degré baaxul parce que kéeféer la wala baaxul parce que bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw la wala ban baaxul bi ban degré la man de wax dëgg yàlla ñëwuma toog waxtu juróomi te duma ko julli non pas yow man si charia laa la wax charia ban jugement la teg ban jugement la teg si bàyyi julli ban jugement charia am nga wax bu àgg dafa ko moom man sama ba ma la ne man duma ko def te ñi ma ko def samay doom duñ ko def rek nga xam ne non am na lu bëri loo xam ne doo ko def te pourtant du baaxul doo ko def mais te du kéeféer man jugement bàyyi julli laa bëgg nga wax ma wax bu wax bu da nga def Baye Fall yi xës da nga def Baye Fall dañooy yëfër ok ba laaj la ku bàyyi julli bàyyi woor yëfër wala du yëfër non bàyyi julli bàyyi woor wax dëgg yàlla du yoon du yoon quoi c'est pas normal te du ma ànd ak ku koy def te man du ma ko def non loolu dégg nañ ko répété nga waaw léegi loolu bëgg mu dugg dangaa bëgg mu dugg naan ça si charia lañ lay laaj si charia lan mooy àtte charia si ku bàyyi julli man ay dañoo bokkul quoi moo tax yow li nga sañ wax man sañ ma ko wax xam man mun ma saxo fi
di si ay Baye Fall ak yooyu man yooyu du samay dëkk ci yooyu mais sama bopp laa li changé man. parce que Touba nga nekk rek waa léegi jëf ji instant bi bàyyi jëmm yi jëf ji lañ ñëw jëfi bàyyi jëf ji lact lëf ji fee voilà ko nga xam ne dafa bàyyi julli luy jëf luy àtte ji bàyyi julli bàyyi woor jàpp ni julli waru la jàpp ni koor waru la lan mooy àtte bi si charia jëf jooju ñame nga wax charia quand même bu dee ne nga jàng alquran bay bind alquran sëñ bi wala yaa waxoo loolu léegi kon est-ce que xanaa sañatoo jàng alquran xanaa dafay jàng alquran bu baax xanaa sañoo wax lu alquran lu nekk si biir alquran non nga naan sañu ma koo wax xam nga non damay jàng alquran man atte bi laa la atte bi lañ la laal si charia dafa dañ koy jàng si charia atte bi léegi delloo naa la ko man ñun suñu atte bi jox na ñun dañoo takfir kuy bàyyi julli de yow mii nga naan yow doo def loolu moo tax ñu den luwaat si ak yow si charia boo xamante ne maa yow si bokk léegi lan mooy atte charia ban atte la jox si ku bàyyi julli jàpp ni waru ko man de gisuma wax la benn affaire leen daa mën naa ko wax ma Serigne Touba bi ñuy wax ne moo wax ne Baye Fall yi bu leen julli Serigne Touba wéne benn Baye Fall bu leen julli ay Baye Fall benn mais mun taxaa déglu xës li ma ne mun taxaa si vidéo bi moom non bu wax mun taxaa dañ waaw déglul mun taxaa si déglul sa waay da ngay déglu sànq bala yaa ngi wax may mais mun taxaa bi dañ respecté affaire yi quoi moo gën quoi man dama respecté léegi xës déglul may ma laaj ko ngir yàlla may ma laaj bismillah si vidéo bi da ngay dégg mun taxaa moom day nettali bi muy nettali tey moom si sëñ bi la ko jëlee te da lay delloo si jawaab ba loolu lay wax moom kon nag mbir mi nekkul lu bees mbir mi nekkul li nga xam ne ni tey moom da ko fee fekk mënu ko fee jëlee li ko war rek moom mooy ñëw day ñëw dëggal li nga xam ne si tey moom lañu fekk moom lan la fekk jàkka julli gi dafa fekk waaw da ko fee fekk waaw loolu dëgg la waaw léegi nag moom xam nga sañu ta taxaw di wet loolu dafay ñëw di dëggal mais dëggal bi nga xam ne si ni tey moom la dëggal ñun jamono boobu lañ fekkee ñun jamono bi nga xam ne si tey mun taxaa dafa toog si vidéo di wax ne Baye Fall yi seen ñàkk julli seen ñàkk woor loolu tey ak jagle la en tant que jullit yow nga xam nga jàng alxuraan jàng nga atte charia xam ne ki nga xam ne si du bàyyi dafa bàyyi julli bàyyi woor te mu tay ko si bànneexu bakkanam ko génn islam léegi yow lan moo tax yow mënoo honnête carrément nga taxaw nga daan ne ñi nga xam dañoo bàyyi julli bàyyi woor ñooñu ay yéefar lañ parce que yow loolu waxoo ko da ngay répété waxu yàlla ak waxu yonent bi lu tax nga ragal looy ragal yàlla nee na wala taxaafu wa xaafuuni in kuntum mu'minin non man ragaluma parce que alxuraanu karim man ragaluma da nga ragal non ragaluma man nekkuma sax Touba maa ngi mais ragaluma mais dama ne yow waxoon Touba nga mais xool waaw fa laa dëkk mais damaa génn quoi damaa tukki quoi dama ne d'accord ragaluma mais man damaa nekk nit boo xam ne tey par exemple comme par exemple ñun ak yéen dañoo bokkul quoi yow li nga sañee wax ci Baye Fall am na loo xam dama fa dugg. man li ma sañee wax en tant que jullit. ok waa xayr incha allah. léegi xas dama lay laaj Baye Fall yi. ban xalifa moo mës a toog rek ban xalifa moo mës a toog ci xilaafa bi ba ngaañu Baye Fall di bàyyi jiw Baye Fall. ba ngaañu leen. waaw. non loolu mosuma ko gis. mosuma gis ku leen ngaañ wax dëgg yàlla. yow d'accord nga ni ku bàyyi julli bàyyi wor jàpp na ko wàcc yëfër la d'accord nga ko loolu. mais nag waaye nag bëri na murid yi ngaañi Baye Fall dama bëgg nga xam ne c'est-à-dire murid dafa bëri ñu jaxasoo si biir. waaw si am na loolu d'accord naa ko. mais dama ne ci xalif yu mag yi ci xalif d'accord naa loolu kay ànd naa. murid yi àndul si ñàkk julli moo ëpp yi ànd si léegi xalif yi ma nga dégg kan moo mus a toog rek kan moo mus a toog ba ngaañi Baye Fall. ngeen xalifa pardon maa ngi dégg ma de. maa xadi sa micro. xalifa yu mag yi xalifa yu mag yi xalif bu mus a toog mooy xalif yi toog ci xilaafa gi yëpp kan moo ci mus a ngaañ. wallaay. waaw maa lay dégg waaw. kan moo ci mus a toog ba ngaañi Baye Fall xalifa bi toog ci xilaafa gi yëpp. kan moo ci kan mooy. bureau bi si man de bureau bi si kii la kii di door a dugg nii. waaw dem na waaw. waaw nga ne kan moo ci mos a ngaañi Baye Fall nga wax Yunus. waaw ci xalifa yi mos a toog la. man loolu mosuma ko gis te amul it. waaye am na Baye Fall yu critiqué. ok comme ça veut dire que ñoom comme ça veut dire que ñoom seen tekkaaral boobu ñu ngi encouragé ñàkk julli ngeen ñàkk woor. non ñàkk julli ngeen ñàkk julli ñàkk woor ñoom ñoo ci ànd ñoom ànd xalifa mu ànd nañ ci moom parce que xam nañ ko. ok léegi nga doon salaasal dafa ne fa man tarakaha faqad kafara ku bàyyi julli yéefar la. mais man xam la laa bëgg xam. bu Serigne Touba di nekk si kaw suuf
Baye Fall yi ànd na si Mame Cheikh Ibra Fall est-ce que ñoom ñëpp dañ daawul julli wala loolu Cheikh Ibra Fall la ma ko daan def te ça ndey bul yàq dama xam mooy def parce que nit ki tey dañuy ñëw tey parce que Cheikh Ibrahima Fall boo yàqee téléphone kooka la loolu moom xaw ma ko loolu mooy non kenn benn waay buy taal micro dama ne képp loolu ku moom ñëw fii man xaw ma maanaam li nga xam mooy am na kuréel bu nekk ci murit xalif général yëpp bu ñu ñëwee dañ leen a nangul seen ñàkk julli ak seen ñàkk war kenn mus ko digal waaw dëgg la loolu am na waaw am na léegi nag ku dul julli dañu dellu ko yàlla yónni si ñun moo ñu xamal ni ku dul julli yéefar alquran laa lay wax yàlla moo ne waa safara ñu dul julli dañuy dem safara moo ne dafa xool waa safara ne leen lam mën a yóbbee safara ñu ne lam na ko mina musallin daawuñu julli lii waxu yàlla yonente bi nga xam ne yàllaa ko yónni mu ne fa man tarakaha faqad kafara ku bàyyi julli yéefar comme lu yonente bi wax loolu la ñuy wax ku bàyyi julli yéefar nga comme Baye Fall bu gëm ni dafa bàyyi julli bàyyi woor jàpp ni wàcc na ko yéefar la léegi naka ngay jëlee yéefar suñu naka ngay jëlee ay yéefar ne leen dem leen ngeen àtte ji charia yéefar naka la mën a àtte charia yéefar naka la mais su mun taxaaj moom man jàpp ma ne Baye Fall ay yéefar la loolu la mun ay yéefar lañ yow gëmoo ni ko bàyyi woon yéefar la gëmoo loolu déedéet non mais ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu an laa ilaha illallah boo ko waxee tam muy dëgg ci yow rek yaa ngi tuub nga yaa ngi julli nga ñàkk julli gi nag yow ashhadu an laa ilaha illallah non mais ci dëggu laa la wax dafa wax ko ci laamuñ kese de wax ko tam yow gëm ne amul benn waaw juif yi chrétien juif yow mi tey bu kenn ñëwoon di tuub ci yow da nga naan ko waxal ashhadu an laa ilaha illallah ba wax ko bokkul waaw dama ne loolu du wax na ashhadu an laa ilaha illallah dafa la julli loolu kese dafa la julli boo gëmee gëmoo julli day julli allo julli ñaata ponk la julli ñaata ponk la gën a julli ñaata ponk la juróom juróom Cheikh bi waxal kii mu tëj islam ñaata ponk bu laa julli julli ñaata ponk wala ñaata islam ñaata ponk la islam la bëggoon wax islam ñaata ponk islam laa bëgg wax islam ñaata ponk la ok wàcc na ki kay dañ ko waroon libéré yàgg na fi te ñëwul wax ndeysaan dañu fanatique quoi sëñ Fall